dafa doon gis ba gis bàmmeel ki ca nekk nan la mel karamallahu wajhahu moom bëtam lu mu xoolal noonu la am na ñii seen loxo lay doon ñii seen làmmañ lay doon gisoo sëñ Fallou yàlla nañu yàlla taas ci barkeem sama mbokk bi Mouhamed Maamoun kër ñu ngi waxtaan yàlla na yàlla yëkkati ko yokk ko maqaama dafa am ku ñëw ci sëñ Fallou benn naari gànnaar la mu am góom boo xam ne mooy seen góom ñu tuddee góomu deeyal bambara moom lay tuddee kélébé yàlla dogal mu faj ko gànnaar gi yëpp wérul fu mu dem du wér mu dégg sëñ Fallou mu daal di war géle moom ñëw Tuuba kenn mënu ko jegeñ ngir xet bi góom baa ngi xóot mu ngi ci takk lépp yan yaa ngi ko topp di mbiiw rek mu ne sëñ Tuuba man de li moom ànd ci yow sëñ Ba ne ko waaw mu daal di muñ moom ku amoon charme la sëñ Fallou saa soo gisee rek boo jaxasoo it da ngay dellu ci sa sago miin naa ko lool daana ñëw ci waqinaan foofu fekk ci mu lay Xasan radiyallahu anhuma booba maa ngi fare ndaw miin naa ko lool yan wel tas ci barkam yaa rabbi moom naari gànnaar bi teg tànkam ne ko man di lii laa la àndal mu xool ko mu daal di jël benn këyit am def ni lem ko jox ci saa si mu jox ko naar bi ne ko def ko ci naar bi def ko ci naar bi balaa muy yegg gànnaar góom bi wow kong naar bi di dox sooxatul benn weñ toppatu ko benn xet amatul naar bi tekki tànk bi gis mu mel ni yaram bi ci des dara nekk ko même lëgët feeñatul naar ak waa macha allah bëgg xéewal mu ne moom dafay seet téere bi lu ci sëñ bi bind xanaa bu ëllëgee moom tam mu koy defal nit ñi di ci jël jamono mu fekk ca këyit ba sëñ Fallou li mu ci bind yëpp mooy góom bàyyil naar bind ci ay alquran bind ci hadis góom bàyyil naar lii la bind ci këyit ba lii étonné naar bi mu ñëwaat Touba ne ko mënoon nga ne góom bàyyil naar waaye nga takkaloo ma lu rëy lii waaw mu ne ko mënoon nga ne rek góom bàyyil naar waaye nga jël këyit bu rëy bi takk sama tànk ne ni góom bàyyil naar fekk nag nuqtatul intilaax bi moo nekk ci làmmiñam bu waxee day nekk lii la ñu tuddee nuqtatul intilaax wala nuqtatu taxawul wala al nuqtatul markaziya mooy baa bi nekk ci bismillah rahmaani rahim moo tax nitu yàlla yëpp ñu ngi daw di wut tomb boobu bii kaana maa kaana bii yakun maa yakun dana am ñoo xam ne ci seen nopp lay nekk lu ñu dégg rek faju na am na ñoo xam ne seen tànk lay nekk fu ñu teew rek jàmm am na yàlla nañ ko yàlla defal yaa rabbi ci guddi gi nag daf ciy bëri loolu dafay bëri guddi yu mag yëpp daf ciy am dana am ci guddi aljuma dana am ci guddi laylatul qadr dana am ci guddi nisfu shaaban dana am ci kastu rajab dana am ci guddi tabaski dana am ci guddi korite dana am ci guddi gàmmu dana am ci guddi gi waaye bu dul guddi gi lépp bu gàmmu moo gën a bëri ndax juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi kenn du tolloog moom